عليه الصلاة الله ثم السلام وتقبل أمداه وتقبل مدحكي. طبيبي قريبنا هل سقامي تشمع يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوم محمدا تحقق آمالي كما توقعوا. محمد خير العالمين وصلتي أتاك خديم ضارع يتشفع. أتيت باسم ثم أهلي وإلتي شراعا وحولا هادمين تجمعوا. وخلفي جموعنا ينتمون لحزبكم يومهم التشفيع أجمع واقتعوا. أيا نفس أدركت الأمان فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بحنها وللك المنى ما بال عينيك تدمع. وما بال هذا الشوق والشمل جامعنا وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى صحص محبوب به يتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحدنا فلسوسني ولم أك أجمع. والمصطفى خير الخلائق أحمدنا به قدره عنده القلب يخشع. عكفت على باب النبي محمدنا ومن رام دري ثم أهدى وأدفع. بمكة بلا مصعب غيف ومشارنا ضياء رسول الله لطرف يلمع. بغار حرائنا بالمحصب لا رفيقا شوى الهادي به يتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقبنا بحب الإمام هادم أتصبع. عليك أمين الله ناصر حامدنا بشير نذير ما هي الكفر أروع. مكي ويا مأمون هبي ومركزي فما في شوى الهدل بريات يجمع. يا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع. عليك صلاة الله ثم السلام وإن فؤادي عنك طار أجمع. عليك صلاة الله ثم السلام وعش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه لقاء كحشو الطير للقلب موجع. ويوم كألف من سنين عدوا قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه وهل بعد هذا كله سوف أرجع. عليك صلاة الله ثم سلامه على رغم أنفي بالسلام أوضع. عليك صلاة الله ثم سلامه مدى الدين ديننا مصطفى القرم يربع. عليك صلاة الله ثم سلامه مقامك محمود لدى الحشر تشفع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawféex rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ci dimanche bu nekk ci waxtu wi bokk di jàngat téere Mawlana Cheikh al Islam bii ñuy wax Sahadatul Anam nag wax naa ne tur wi rek jar na képp kuy taalibe Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ak ku dul taalibe Baye sax nga fexe xam li ci nekk ndax Baye li mu ko tuddee benn la ci ay turam comme ni ma ko waxee woon tey nag la darsub ñaareel bi ñu ngi nuyu al Khalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di nuyu al imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé di nuyu Cheikh Mahi Cissé an-natiqu rasmi di nuyu mboolem njabootu Cheikh Ibrahima yëpp di nuyu muqaddamu Cheikh Ibrahima yëpp ak fu ñu mënta toll ñi nga xam ne ñu ngi jël seen temps di ñu suivre waaye di siyaara waaye Baye point yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ibnu Kosi mii nga xam ne saay bu nekk mu ngi ànd ak ñun mu doxal ñu ko mboolem waaye Baye point di jël beneen nuyoo di ko teg ci loxo Cheikh Amadou mii nga xam ne moom it saay bu ne mu ngi ànd ak ñun mu tegoon ñu ko ci mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy suivre Ansarul Fayda TV mbokk yi nag ñu ngi woon ci tomb bu am solo maanaam Sahadatul Anam passe 8 Baye Niass radiyallahu anhu waxoon nañu ne ñeenti mbir wala ñetti mbir dana ko indi ci ay leeral ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak màggaayam luy firndeelit ne ñi nga xam ne dañuy wax ne gàmmo dafa xaraam buñ ñu toppee danañ xam naka la ko Cheikh Ibrahima layale ñu war a commencé saaniyan itqaanul ibadati lillahi taala bil ixlaasi kama umirna qaala jalla wa ala wa ma umiru ila liyabudullaha muxlisina lahu ddin bàyyi mu ne saaniyan ñaareel bi mooy itqaanul ibada lillahi nit ki fexe ba jaamu yàlla mu tàbbal ko ni ko yàlla gërëmee waaye mu def ko bil ixlaas yi ci sellal jëf ji yàlla doo mu tax mu def ko niki kama umir naa comme niis ñi ko yàlla diglee wala boog kama amara naa comme ni ñu ko yàlla digalee wala suñ borom subhanahu wa taala jëf ji muy jëf mu jëf ko comme nim ñu ko digalee ndax yàlla wax ci alquran ne wa ma umiru digalee fuñ leen mooy santuñ leen illa li yabudu ndara ñu jaamu allaha yàlla muxlisiina mbir moom ñuy wéy sellal jaamu ga lëwoo ñeyal ko ak diina masalan jaamu bi ñu koy jaamu ñu jaamoo ko ci diinaam ji ba noppi sellal jaamu gi mooy ñu bañ a tàbbal jaamu gi ci lul yàlla bul julli ndax nit moo tax nga julli bul woor ndax nit moo tax nga woor bul tudd yàlla ndax nit moo tax nga tudd yàlla am na ci taalibe yoo xam ne balaa ñuy bëgg a feeñal ne taalibe Baay lañ rek dañoo yegg ci mbooloom taalibe Baay wala ñu dajeeg benn waay yoo xam ne bi ñuy dajeeg moom sant nañ ne taalibe Baay rek ñu commencé di sikkar am na ñoo xam ne ci wàllu jaamu yàlla bu seen sëriñ ànd ak ci jaamu yàlla bi ñu nekk ca bu ca jógee ñu bàyyi ko mu ne nag fa innal imaana Baay mooy wax ndax gëm naka gëm yàlla xawlun wax la bil lisaanin ci làmmiñ kon gëm yàlla du loo xam ne danga koy takk ci sa xol rek bàyyi ko su boobaa imaan ba du nekk imaan bu wér mu ne kon xawlun bil lisaan wax ci làmmiñ la waaye nag wa tasdiqun bil janaan gëm dëggal ko ci xol la wa amalun bil arkaani ak nga jëfee yi nga xam ne mooy ponk yi mu ne nag bu fekkee ne ngëm yàlla ngay jàng mu ne pour ñu seede ne yow mu'min nga bokk nga ci aaya bi yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla bëgg ngaa bokk ci iman boobu nidaa boobu nga bokk ci mu ne mooy da ngay gëm tudd ko ci làmmiñ mooy nga ne ashadu an laa ilaha illallah sallallahu muhammad rasulullah waaye nag nga dëggal ko ci sa xol
foofu question dafay taxaw mooy lu bi nga xam ne man ta wax ashhadu an laa ilaaha illallaah sallallahu muhammad rasulullah waaye bëgg naa dugg ci diine ji muuma boobu naka la mën a def ñu ne kooku ni muy def mooy yéeneem ci xolam ak jëf ci cëram moom la da ngay gis koo xam ne soo ko laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam fan la juddoo xamu ko soo ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la dund xamu ko boo ko laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaata xeeti sunna la jàngale xamu ko boo ko laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la wax ci alquran xamu ko loo ko laaj ci yonent bi nam daan dundee xamu ko benn noppi nag daf lay wan ne la man xaqiqatu muhammad ya laa xam dëgg yonent bi laa xam yonent ba nga xam ne moo nekkoon ca ësal ak ca abad ak nangam déedéet bàyyi na si waxul loolu bàyyi def ne li anna maarifatuhu sa kem xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa maarifatu qadrihi ak sa kem xam dayoom mu ngi nekk ci nan lañ koy peesee mooy maarifatu qadri diini alladi jaa bii kon soo xamul diinal islam waruloo oote ci yàlla waruloo wane ne yow xam nga dara tey nag ñi xamul rek ñoom ñooy jiite loolu bokk na ci mandargaay bis pénce mooy ñi xamul dara ñooñu ñooy nekk kilifa yi ñooy jiite ci jumaa yi ñooy jiite ci mbooloo yi ñooy jiite ci lu nekk nit ñi di leen gëm di ànd ak ñoom parce que li tax mooy dañoo nekk ci mujjug jamono te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mujjug jamono ñu bon ñi ñooy ëpp ñu baax ñi yàlla nañ ci yàlla musal su ko defee nag dégg nga Cheikh Alassane Baye Point Média maa ngi lay ziar bu baax bu ko defee nag Baye Niass radiyallahu anhu mu ne nag fa tasdiqu bi diinihi masalan dëggal diinaa yonent bi natija la dégg nga li tasdiq yi ci dëggal yonent bi li ñuy firndeel ne yow dëggal nga yonent mooy nga dëggal diinaan waaye tey am na ñoo xam ne dañoo dàq diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam premièrement te dinaa ci ñëw ci kanam ci ay point am na taalibe baay yoo xam ne dañoo jàpp ne yawmal qiyaam amut dañoo jàpp ne àllaaxira gi ñuy wax dañ koy wax dañoo jàpp ne àjjana amut dañoo jàpp ne safara amut te pourtant nee na ñoo yaay ay taalibe baay soo leen waxee àjjana dañuy jàpp ne àjjana fii rek la nekk safara fii rek la nekk àllaaxira gi ñuy wax fii la nekk loolu mooy yóbbu ñu bari ci bokkaale bu rëy bi ñu nekkee parce que dañuy dem ba jàpp ne nit ki dëgg la nit ki mooy alawa ji nga xam ne lépp ci moom lañ koy jàngalee waaye waxul nga ne nit ki mooy ki ngay jàng déedéet nit ki mooy alawa ji ndax yàlla bi muy jàngal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xuntuma jibril def ko na ko iqra jàngal bi ismi rabbika jàngal ci sa turu borom dégg nga alladi xalaqal insaan gis nga mu indi doomu aadama Serigne Jim rahmatullah alayhi daan na wax ne doomu aadama soo jàkkaarloog moom rek di nga gis allah mu ne bakkan bi alif la ñaari bët yi laam-laam gémmiñ gi asaqaar ndox yi alif ñaari nopp yi laam-laam bopp bi asaqeer noonu la ko daan toppee di ko tas ba ne doomu aadama soo jàkkaarloog moom léppam allahu ngay gis mu ne kon noonu nga jàkkaarloog doomu aadama noonu ngay jàkkaarleeg xar bi noonu ngay jàkkaarleeg béy noonu ngay jàkkaarleeg lan la doomu aadama bi uutee ak yeneen mbindaakoon yi ba yàlla wax ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin mu ne mooy doomu aadama dañ ko bindee Muhammad mim xadam dell mim deel ba noppi kon doomu aadama allahu Muhammad la mooy plus ak mooy allahu mooy plus Muhammad mooy mooy soo xoolee 90 ak 66 la 90 nag ak 66 soo ko xoolee moo lay jox allahu Muhammad mooy 158 158 yooyu wax nañ ne képp koo xam ne bëgg ngaa am mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jokkoo bu dëgër deel def waxtu woo jullee nga julli waxtu woo jullee julli juróom nga julli ci yonent bi sallallahu alayka ya Muhammad 158 sallallahu alayka ya Muhammad sallallahu alayka ya Muhammad 158 di nga am connexion sa diggante ak sa borom masalan boo xam ne dootul daggati mu ne nag kon soo weddee àllaaxira weddi nga diinaa yonent parce que diina moo ko jàngale soo weddee aljana weddi nga diinaa yonent loolu nag phénomène la boo xam ne bëri na ci fay bi ñuy jàngalee noonu waaye nag ala kulli haal bàyyi loolu ko wax na la àllaaxira bee man nga koo xam fii parce que kullu nafsin bi ma kasaba rahina loolu li muy jàngale mooy aljanna ju mag ji am na aljanna fii yuñ mën a gis fii la ñuy duggee aljanna balaa foofa fii la ñuy duggee safara balaa foofa àllaaxira gi nga xam ne mooy àllaaxira gi nga xam ne moom la yàlla wax ne masalan yàlla dana sensé suuf si ci beneen suuf sensé asamaan ci beneen asamaan loolu aarifina billaah yëpp dëppoo nañ ne mooy waxtu ba nit ki amee fannaahu loolu ci lay egg génne laay bi ni ko yàlla waxee ci alquran ne teewoon bi nga xamee ne da ngay naa ñàkk xam masala bi ngeen laaj ko borom xam-xam yi kon ña yàlla jox ilmul istinbaat danañ ko mën a leer léegi nag kañ la ñuy soxla istinbaat masalan
boo xamee ne tey dañoo am benn masala buñ soxla lu mel ni gàmm xam nga dajale ay nit di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom dajale ay nit di jàng siire yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni phénomène bii ñuy koy defee yonent bi daaw ko defee nii loolu dëgg la waaye nag ndax dafay xaraam ndax li ko yonent bi daaw defee nii moo war a tax mu xaraam wala ahakañ su fekkee fekkuñ ci nasu boobu noonu léegi naka la ñuy def ñu ne ni ñuy def mooy dañuy daw seeti ko masalan ci aaya alquran ndax alquran yàlla dafa ne maa faratnaa fi kitaab min shay ñun bàyyiwuñ dara ci alquran soit que yow sa xam-xam yegg ci wala sa xam ñàkk caa yegg waaye yàlla moom lu ne tudd na ko imma mu tudd ko aaya bi saraaxatan imma mu tudd ko bi diqati masalan ibaara bi làmb ko léegi nag bàyyi mu ne moom firndeem moom Cheikh Ibrahima kon romb na gaa yi dañuy wax ne gàmmu bidaa la ñenn ñi di wax ne gàmmu sunna xasana la waaye bàyyi moom dafa ñëw sax nañu gàmmu waajib la mooy dafa war maanaam gàmmu dafa war nga gis ne bàyyi amut ak gaañi jamono bi muy wax loolu nag boobu fekk na Màkka dañ faa tere gàmmu boobu fekk na Medina dañ faa tere gàmmu boobu fekk na ñi nangu gàmmu ci réew mi àdduna bi bëriwut waaye léegi dem nañ ba Medina ak Màkka yëpp ñu ngi fay def ay gàmmu de bàyyi ne maa ngi ko defee istinbaat ci laay alquran ji yàlla wax ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli su ko defee nag maa nusabbitu bihi fuaadak mu ne yàlla dafa wax ci alquran ne wa kullan naqussu alayka ñun yàlla danañ la nettali min anbaai rusuli maanaam ci xibaari yenent yi jiitu woon yow yent yàlla Muhammad maa nusabbitu bii loolu danañ ci dalalee fuaadaka sa xol bi dal loolu lañ soxla giñ soxla sa xol bi dal loolu lañ ci soxla Ahmed Faye marhaban kon nag bàyyi mu ne ndigam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak nim fooree ak maqaame bi ko yàlla jox ak daraja bi ko yàlla jox yonent boobu la yàlla di wax ne danaa la nettaleel xibaari Moussa te Moussa li mu am yëpp mu ngi ko amee ci yonent yàlla Muhammad yàlla ne ko dinaa la nettali xibaaru Yuusuf te Yuusuf li mu am yëpp mu ngi ko amee ci yonent yàlla Muhammad yàlla ne ko dinaa la nettaleel xibaaru Ibrahima li mu am yëpp mu ngi ko am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko li tax ma la koy yo nettali nag rien que ngir sa xol bi mën a dal yow yonent bi ndem yonent la ñuy jàngal loolu waxuma la yonent bi nga xam ne moom moo gën ñun ñëpp mboolem seen kéemaan ci moom la jógee te yàlla wax na ci alquran ne yonent bi tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd ku ne xam ne yonent moo gën mboolem yonent yi yemut ci loola bàyyi wax ne fa aayu jamiu rusuli aayu muhammadin fa minhu ilayhi kulli sha'nin mu'ammam mboolem kaawtee fi yonent yëpp mu ngi jógee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu li muy tegtale mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nettali ñu histoire am ngir suñu xol dal ci bàyyi nee na loolu kenn mënu koo xaraamal bal loolu du sunna rek yem ci bu doon sunnaa yàlla la ndax yàllaa ko def ñu topp ndoor ci yàlla def ko comme ni ko yàlla defee yaakaar naa loolu bu baaxul dara baaxul bàyyi nag mu ne fa nahnu ñun naqussu anbaa annabiyina dañuy nettali xisaay suñu yonantu li yasbita allah ngir yàlla saxal qulubana suñ xol yi alal imaani ci gëm ko xam nga bu ñu lay nettali siire yonantu bi sa ngëm yi ci yonantu dafay dooleeku koo xam ne dañ laa wax ne la benn mbëtt mu dee mu ñu rey ma yéeféer bi daal di sàmm ba ngoon jot mu rey ko ci suba dajeeg yonantu bi ne ko duma la gëm lu dul mbëtt mi def laa gëm mbëtt mi daal di seede ne ashadu an laa ilaha illa rasulullah muhammad rasulullah dëgg-dëgg nag kooku yow bu ñu la ko nettalee yow miy jullit bi war nga koo mën a gëm ba liggéey nit ñi gëm ko maa ngi nuyu au passage Cheikh Ousmane Dieng Sala di Cheikh kii nu mu tuddati Cheikh suma xarit bi waaye Cheikh Ousmane Diawo ci lu rafet lu mu def mooy ñim tuubloo ci lislaam bàyyi loolu la soxla te loolu la daan def yàlla yàlla yokk sa xam-xam yokk sa maqaama te gën laa dimbalee liggéey bi noonu rek la insha allahu loolu mooy njëriñ bàyyi photo kenn du ko mën a xool nit dina gis sa photo jàkkaarloog sa jëmm di bëgg a wàccu dëgg-dëgg loolu nag li muy jàngale mooy ne nag yoruloo mbir mi bàyyi rek moo yor mbir mi mooy borom taar te it ñiy doxal mbir mi gannaaw bàyyi sax te itam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu xeeb mission bi ci ñoom ñooñu ay jëmmi taar la ñu doon duñ ñaaw mel ni Habib Ndiaye nga xam ne boo ko xoolee di bëgg a wàccu bu ko defee nag kon mu ngoo mu ne ak jikkoom yi ko yàlla jox waaw
ak julli gi malaayika yi julli ci moom amul benn yenentu wala benn ku dul ne malaayika yi ci yenentu yàlla ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alayhi wal muminuuna ila yawmi alqiyama ba bis penc xam nga bàyyi lu tax gis nga man daal sëriñ bi jaaxal na ma xam-xam bu rëy bi fu mu ko jëlee billahi bàyyi daal du affaire jaaxal xam nga malaaka mën naa julli ci nit am na koo xam ne malaaka dina julli ci moom am na jëf joo xam ne boo ko defee malaaka yi julli ci yow am na yeneen yu malaaka julli ci ñoom jullit ñi sax malaaka yi julli nañ ci ñoom mooy ñaanal leen waaye julli buy dappate ko ba yawmal qiyaama jullit ñi di ko julli ci yow malaaka yi di ko julli ci yow kooku yéen ci yàlla Muhammad rek la salawaatullahi wa salaamuhu alayhi mu ne nag yenentu bi wa duhaayi bi taalili wa dénga wal kinaaya mu ne nag googi ko yàllaay oo xoolal beneen mbiré ngi boo xam ne yenentu yàlla tudd na ci alquran ñaar fukki yenentu ak juróom yi mu tudd yëpp kenn ku mu ciy tudd sa tur lay jaar gis nga bàyyi ni mu ko ëndee mu ne oo giñ ko oo dégg nga ci kinaayaam duñ jaar mukk ci diggu turam yaa ayyuha rasulu ngay dégg yaa ayyuha rasulu yaa ayyuha nabi yaa ayyuha mudassir yaa ayyuha musammil waaye yaa Muhammad doo ko fekk mukk ci alquran karim nga ne tudd na Muhammad ndax nee na wa maa Muhammadin nee na Muhammad rasulullah mu ne waaye daf ko tudd ngir ñu xam jëmm ji jim doon jàngale ci ay mbiram waaye bu koy oo sama soppe bi sama xarit sama nangal rek la koy oowee besa mu ne nag bi xilaafi saa'iril anbiyaa yi mu uute mboolem yonent yi ala jalalati qadri maanaam ci màggug darajaam dégg nga ala jalalati qadri kulli minhum dégg nga inda allahi kenn ku ne daraja ji nga am ci yàlla lu muy foor foor daraja yonent bi ko ëpp fa ma naada waxidan minhum illa bismihi amul kenn ku yàlla oo ci alquran dara sa diggu tur wala jaar dégg nga li annahum ibaduhu ndax ñoom ñëpp ay jaamam lañ yaa aadamu gis nga aadama yaa aadama yaa nuun gis nga yaa nuun yaa ibrahim gis nga ibrahim yaa muusa gis nga muusa yaa isa gis nga isa yaa daawuda kum tudd moom yàlla ci ñoom di la oo rek dafay dugal yaaw ni daa gi jaar sa diggu tur mu ne waaye nag bàyyi mu ne wa maa fi alqur'ani doo fekk mukk ci alqur'an albattatu mukk nag doo ko mos a fekk yaa muhammad aw yaa ahmad doo ko fa fekk mukk bàyyi mu ne waaw kon nag ñaama baax na lool dégg nga samaahu bi ismihi dégg nga li yaarif wala boobu ne naam waaw kay kañ am na ahmad am na muhammad mu ne waaye nag daf koo tudd li yaarif wasfahu ngir ñu xam melam wa bi ma yufarriqu baynahu wa bayna xayri melam bi ni mu uutee ak yeneen melo mu teg ci nag ne mu ne wax na muhammad rasulullah wax na wa ma muhammadun illa rasulun wax na maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatimin nabiyyin gis nga fii dafay wane meloo ak tedd nga nga xam ne am na ko bàyyi mu ne kon fa huwa moom abdullahi jaamam yàlla la xaqan ci dëgg-dëgg wa axtaara allahu taala taasimu yàlla tànn na màggal ko taaliman lanaa ngir xamal ñu nañu fa bi taasimihi taasimu diini ci màggal yonent bi nag mooy nga màggal diinaam kon toujours diine ji buñ ko foye wa dalika yaqtadi imtisal al awamiri wa ijtinaabu nawaahi wa bi hada nasdaadu mahabbatan ala mahabbatin fiihi mu ne nag ci ndigal yi buñ ko jëfee bàyyi tere yi mu ne loolu moo ñuy dimbale suñu bëggal dollee ko ci yonent bi saay su nekk su ko defee kon fii la ñuy taxawlu tey di sant yàlla di julli ci yonent bi daanal ñëpp jàmm ak tawfeex incha allah di leen wax ne ba beneen dimanche ci Saadatul Anam waaye na ngeen continuer topp ñu ci Ansarul Fayda TV dégg nga ak ci City Baye point yi ci darsu yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Kaziful Albas ak wéeg nga Jawaahir Rasaa'il bi Mawlana Cheikh al Islam seen mbokk la woon Mouhamadou Habib Ndiaye Kay Mouri asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf